ñaar fukk ak juróom benn gis ngeen teranga jaagi noonu labbe yaa ngi noonu di dugg si nag seen labbe yaa ngi noonu di dugg si alxalqa asadis wa ishruun jotaay ñaar fukkeel bi ak juróom benn alquran nettali nañu ko gis ngeen waajaa gi noonu إله أهل مصر المعظم يلا ومصر ممجد الحاكم أمن حوطب الرابع ومرافقوه يدخلون الآن أمن حوطب الرابع أن يمؤندل نيجي دوغسي واو لما ساكون يلا رفكون نتلني وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين في آية نين جروم فوق نين في سورة يوسف yàlla mu ni ba ko buur bi wooloo nag waxtaan ak moom ba pare ni ko nag tey day danaa la teg ci sama wet ngay koo xam ne ku dal nga am fi place bu kawe waaye tamit nekk ku ñu wóolu gis nga jotaay baa ngi noonu mbokk yi ñu war cee Yuusuf nag war cee dajeek labbe yi nag li ma jublu ci woote bi mooy woo kat mooy woo gi ma woo وتيبا هو امتحان معبر شاب يدعي أنه قد تمكن من تعبير منامه موي ناتو بين خالي بو خامني نينا من نا فيري سما جنت gi ونحن اليوم بصدد أن يقف الحاضرون على حقيقة ادعائه tey nag léegi li ñu ko doon tumaal yëpp dafa war a feeñ ndax moom mën na wala mënul day wax na dëgg wala waxul dëgg ci firi sama gént gi gis ngeen nam tàllale loxo ba mooy joxe ndigal ci léegi nag mën naa dugg si kon dégg ngeen li mu wax ni li ma jublu ci woote bi nga xam ne woo bi ma woo labbe yi ak firikat yi gént bi ak ñi gën a tedd ci dëkk bi kilifa yépp mooy nattu xale bu góor boobu ñu ni mën naa firi gént gi ndax mën na wala mënul wax na dëgg wala waxul dëgg gis ngeen labbe yaa ngi noonu taxaw يحيى حاكم مصر العالم من حوطب الرابع مصر dund muy Amin Xawtib الرابع يوزرسيف رغم خدمته لسنوات مديدة في قصر بوتيفار إلا أنه لم يتعلم بعد أن يركع أمام إله مصر ويعظمه لعل الركوع عندكم أصبح أمرا عاديا فأنتم تركعون لعشرات الآلهة على اختلافها أما أنا فلم أركع حتى الآن إلا لرب واحد ومعبود واحد أرجو أن لا يفسر جناب الحاكم عدم الركوع على عدم لكن هذا التصرف في عرف أهل ووجهاء مصر يعتبر إساءة كبيرة. لو كان الأمر كما يقول الكاهن الأعظم وكنت قد تعلمت الركوع والخضوع لخضعت للحسان من نساء طيبة وما قصيت عذاب السجن لسنوات. جميعكم تعلمون أن قصدي من إقامة هذا المجلس هو الحصول على تعبير منام قد رأيته مؤخرا. لا شك أن معبري مصر الحاذقين والمجربين قد قاموا حتى الآن بتفسير رؤاي، بينما أن هذا الأمر ليس متوقعا من يوزرسيف الشاب، فهو كان يتوق إلى هذا الاختبار ونحن أردنا أن نفحص قدرته. بعضكم قد سمع وصف منامي. لقد سمعناه. لكني أود أن أعيده على مسامعه. في الليلة الأولى رأيت 7 بقرات سمان خرجنا من نهر النيل وانشغلنا بالرعي على الشاطئ، ثم رأيت النيل قد جف وخرجت من قعره 7 بقرات عجاف، ثم هجمت البقرات العجاف على البقرات السمان وابتلعتها جميعا، إضافة إلى رؤيا البقرات. رأيت في ليلة الثانية 7 سنابل خضر ملأ بالقمح، رأيتها وقد يبست ووقعت على الأرض، وذلك بفعل 7 سنابل يابسات.
جناب الخماه وكهنة المعبد سمعوا وصف رؤياي قبل الآن، وقد استمهلوني حتى اليوم لينظروا في تعبيرها. أنا الآن بانتظار سماع تفسيرهم. الله أكبر. mbokk yi gis ngeen gars yi day kon ñoom xam nañ ni wax dëgg buur bi daf leen a bëgg a toroxal rek alixmaaw xam na loolu. alixmaaw nag ndeysaan xam ngeen moo jiite église bi, waaye bu fekkee da nga jiite église bi ñu jàppale borom xam-xam ñu ne yaay sëriñu dëkk bi nga tële goo xam ne yow waxuma la sax firi gént gi, waaye ñeneen nga jële ay borom xam yu gën a mag fasantikoo ci ay dëkk yu jógee fa sori ñuy làmb mënuñoo daj ba léegi, xam nga ne loolu ruslu na. moo tax yàlla tuddee leen ad-daalluun mooy ngeen jàng ci Faatiha gayril maxduubi alayhim wala daalliin. yàlla boo ñu def ci ñi nga xam ne da leen mene, waaye boo ñu def ñi nga xam dañoo réer ñi réer mooy chrétien yi amuñu xam-xam. gis ngeen seen débat bi ñuy def jariñu dara. débat bi yaa ngi noonu. ndeysaan ay kon na nga xool ko ne ndeysaan wala juhala wallahi yëpp ña nga fay ndax dina wane dara mbokk ñoom li ñuy làmb ci zulmaane yi la ñuy làmb ci lëndëm, waaye mbir mi newul foofu. yaakaar na ci nuuraane yi lay war a feeñale te mooy koo xam ne am na leeru ngëm yàlla bu nekk ci moom, yàlla ilham ko defal ko xam-xam boo xam ni dana ko xamal lu bëri xamul. nuuraane yi nag zulmaane yi nag mooy li nga xam ne da ngay jaar ci yoon wu ñuul wi rek yàlla musal nga te xam-xam bu ñuul. ñu xool nag lan la gaa yi wax. حسنا. waaw léegi nag. ماذا حصل؟ lu ngeen gis. تفضلوا نحن نسمع. yéen la ñuy déglu. لقد بذل جهود كثيرة حديثة. ñun def nañ lu ñu mën. راقبنا أحوال النجوم والكواكب وبحثنا فيها. طلبنا العون والمدد من أرواح أسلافنا. طلبنا العون من الشياطين والعفاريت. حين تمكن من الوقوف على تفسير. ولكن إنها ليست من المنامات التي نعجز عن تفسيرها، لكن منام الحاكم يختلف كثيرا عن المنامات الأخرى. إنها باطلة لا جواب لها، وقلعة لا يمكن اقتحامها، وقد أبطلت كل أورادنا وعطلت كل ما جربناه من السحر وغيره. جل ما توصلت إليه جهودنا نحن المعبرين هو أن البقرة قد فسرت في أساطير مصر بالسنة فقط هذا. ولا أي فرماز رك رك رحمه الله ليس يلا والذي يبكي سنة سنة ak leer rek lay firi sana mooy ak leer juróom-ñaari nag ngeen ay leer baa ngi def sabatu loolu mooy suuf yéen a rey nag mooy retaan yoo xam dafa ànd ak sabotage li yéej. تمخض الجبل عن فأرة ay waay kii bi والنيل montagne bi daanu na ca kaw بعوضة. nee na montagne ba daanu na ca kaw jinax ja waaye niil ba ndox ma tuuru na ci kaw yoo bi bëgg na ci kaw loolu nag ay cax la. هل هذا هو تفسير رؤيانا؟ yéen loolu ngeen di firee gént gi kon. البقرة nag yi lu ngeen ko firee mooy ak leer. loolu ngeen firee nag yi. حسنا يوزرسيف. baax na léegi Yuzarsif yow. الدور لك. yow sa rôle nag ñëw na yaa war a wax. ما هو تعبيرك للرؤيا؟ noo firee gént. ليس تعبيرا يا عالي المقام. loolu du firi أنا de. سأنبئكم بتأويله. dama leen di wax ni mu li am du ak firi dama leen di wax ni mu demee gént gi mooy lan. allahu akbar. التأويل والتعبير ما الفرق lan moo بينهما؟ leen tàqale
أصل التعبير مبني على الحدس وظن المعبر وتحققه ليس قطعي. أما التأويل فمتجذر في الحقيقة الملكوتية للرؤية، وما أقوم بتأويله قطعي الحصول ومتحقق لا محالة، ولا سبيل للتبديل والتغيير فيه أبدا. أن لك كل هذه الثقة يوزرسيف، فأنت شديد الثقة بتأويله. ذلك من عند الله ربي، ولا أقول شيئا من عند نفسي، بل ربي هو الذي أتاني علم التأويل. ما تقوله أنت ادعاء فارغ، والطريق طويل قبل أن تثبت حقيقته. ما تزعمه أنت وربك دونه حجب الترديد والإبهام. إن سمحتم لي من فضلكم فسوف أزيل حجاب الترديد هذا، وسوف أقوم بتبيين حقيقة الرؤيا، وسوف أثبت لكم قدرة ربي. إن لم يكن مانع لدى جنابي ألخماه فلنتعاون في تفسير هذه الرؤيا. لقد قال معبركم للتو إن البقرة في أساطير مصر كانت تفسر على أنها سنة، أليس صحيحا؟ أجل، لا نشكك في هذا. هل توافقون معي أن منام البقرات ومنام السنابل متشابهان وحقيقتهما واحدة؟ يظهر أنها كذلك. أليست السنابل الخضر الملأ بالقمح علامة على وفور الحصاد، والسنابل الصفراء اليابسة علامة على القحط؟ لا يخطر ببالي تفسير آخر. والحال هذه ألا يمكن لنا أن نقول في النتيجة إن مصر قادمة على 7 سنوات من وفرة المحصول و7 سنوات من القحط والجفاف والجوع؟ andak juróom ñaari gub yi nga xam ne dañoo kom ñëpp tàkk ni Allahu akbar. mbokk yi jàngale ko dëggantaan yi waaye nga kenn ka de ma ngay tàcc ci ñoom day nga am problème de ka bokkoon ca njibarkat ya ko doon firi seen kilifa ga moom ma ngay tàcc Yusuf. أحسنت. jërëjëf. أحسنت يوزرسيف. يوزرسيف li nga wax rafet na. هذا أفضل التفاسير على الإطلاق وأقربها إلى مدامي. هذا تعبير صحيح ودقيق. أنا أجل وأحترم يوزرسيف. ماغالنا يوزرسيف عندنا موم ci lim wax. gis nga nangu na de. waaye góor gi ba nangu dina ko رأيت جناب ألخماه؟ gis naa Alxmaahu. ألم أقل إن هؤلاء حفنة رجال مدعين لا نفع يرجى منهم؟ ويمكنهم أن يبنوا على تصورات الواهية فيقول بالحدس والظن الذي لا يغني عنه شيء. يظهر هذا التأويل صحيحا. أما التعبير الذي لا يكون مطابقا للواقع يجب أن يوضع موضع التشكيك. هل سمعتم يوما أن النيل المقدس قد تخلف عن ري أرض مصر وعن سقيها أيضا؟ هذا التعبير يتناسب مع أرض السواد إلى الجنوب من مصر ولا يتناسب مع أرض طالما تغنت بامتلاكها للنيل. لكننا سمعنا من أسلافنا أن النيل قد جف وانحسرت مياهه عدة مرات سابقا إلى حد أن الطيور لم تعد تجد ما تروي به ظمأها. سيدي الحاكم، إن سلمنا جدلا أن تعبير يوزرسيف للرؤيا ليس صحيحا، إلا أن العقل يحكم أنه يجب إيجاد حل للحقول دون وقوع هذا المكروه. بهذا التعبير يتبين أن خطرا عظيما يتهدد مصر في المستقبل القريب. ما سبيل النجاة؟ طريق الحل سيكون في استغلال سنوات الوفرة السبع في الزراعة وادخار الفائض لسنوات القحط والجفاف فينجو الناس من الكلام. أحسنت يا يوزرسيف الحكيم. اقتراحك للحل صحيح ومثالي كتعبير. تقصدون أن 14 سنة من عمر المملكة سوف تكون مرهونة برؤية؟
وهل تقترحون حلا أفضل من هذا؟ إن افترضتم أن هذا الخطر محتمل أفلا ينبغي أن نبذل جهدنا لتدارك هذا الاحتمال؟ لكن يجب الأخذ بعين الاعتبار أن 14 سنة من عمر المملكة أكثر قيمة من أن تهدر في سبيل رؤية، وأن يتم صرف رأس مال الدولة في التحضير لمواجهة خطر واهن قد لا يتحقق. العقل يحكم أن نأخذ بالاحتياط ونعمل به. لعل الاحتمال يتحقق. عندها إن لم نكن قد تداركنا الأمور، فماذا عسانا نفعل بالقحط؟ إنها لسعادة عظيمة أن نكون مطلعين على ما هو آت. الآن وقد عرفنا الحل يمكننا أن ندفع هذا الخطر العظيم. نحن شاكرون جدا يوزرسيف، لقد أنذرنا من الخطر. نحن شاكرون أيضا لرب يوزرسيف، والسبب هو أنه يرأف باتباع الآلهة الأخرى. لقد سمعتم جميعا قضية عفة يوزرسيف واجتنابه الخطيئة، وشاهدتم أيضا حكمة ودراية يوزرسيف وإدراكه وفهمه، وقد رأيتم أنه آخذ بمجامع علم التأويل. منذ اليوم سيكون أمينا لدينا. يوزرسيف سيحظى من اليوم بالمقام المطلق، وسيكون أمينا عاما لنا. mooy secrétaire général mooy sama secrétaire moo sës ci man rek. allahu akbar mooy aminul am secrétaire général nga xam ne moo sës ci man rek damay def rek moom laa ciy diisool. أنا اليوم فرح ومسرور، ولن أوبخ المعبرين من رجالك كي لا ينقلب هذا السرور غضبا. لقد ظهر اليوم للجميع ضعف آلهة مصر والكهنة ومعبري المعبد وذلهم وحقارتهم، وقد رأيتم أن ثمة إلها آخر أعلى شأنا من الإله. والآن عليك أن تأخذ معبريك وأن ترحل من هنا سريعا قبل أن يطالهم غضبي. alef maahu jëlal say firikat jëlal say labbe ngeen labbe ca dem seen yoon bu ma leen fi gisati mer na de. allahu akbar. gis nga Yuusuf mbokk yi poste bi ñu ko jox gën naa kawe léegi. wa kadalika makkanna Yuusuf fil ard yatabawwa'u shay'a. gis nga suñ borom nee na noonu la ñu jàppandale Yuusuf nag fu ko neex mu jaar léegi fu ko neex mu dem amatul sens interdit. nee na yow màgget gu dof yow xamoo kañ nga war a ubbi sa gémmiñ ak kañ nga ko war a tëj. ngay lekk mburum Aamun ba pare naan da ngay défendre di aar ya noonu Aamun. nee na ko kii kay li mu firi noonu la mu wér mënu ma ko bañ a wér ma koy duma nag. lu mënoo woon a noppi lu tax nga noppi lu tee nga noppi ni sama la. عالي المقام عالي المقام جناب الإخماه، لماذا تضرب كاهنا؟ جناب الإخماه الإخماه يرمكم بريامون خذه هيا جلال كي يقول رايلن اصفح عني. هذا بالين معي أنا لست خائنا عالي المقام. اصفح عني عالي المقام. ارحمني يا عالي المقام. ارحمني أرجوك. لم يحدث حتى الآن أن فضيحة كهذه حلت بالمعبد والكهنة. لا شك أن هذه الفضيحة سوف تنتشر في مصر كالنار في الفحشي. سوف يقول الناس إن رب يوزرسيف العبراني الواحد الأحد، إن رب راعي غنم جوال متوحش قد انتصر على إله آمون العظيم. وسيقولون إن يوزرسيف الشاب عديم الخبرة قد تمكن من الانتصار على الكهول من معبري مصر في تأويل الرؤيا، خصوصا أن أهل مصر يعبدون المعبرين كما يعبدون الآلهة الأخرى. بنا كم علينا أن نسعى للتخلص من آثار هذه الفضيحة. léegi nag la leen dese nag mooy xam nga kon danañ am beneen noon bu bees mu Yuusuf. waaye mbokk yi Binarus ku baax la gis nga nit booy liggéeyal yàlla ci am réew da nga war a am ay nopp am ay gët yoo xam ne dañuy nekk ci biti
lépp luy mbir bu nar a dal sa kaw ñu daal di ñëw jàppale la ci accompagner la ci ngeen ki mooy noppam nga Binarus mu fi nekkal Yusuf lu am solo la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci biir saxaaba yi amoon na ñu mel noonu ñoo xam ni dañ koy déglu bu baax a baax di ko عفوا هل أنت من العاملين في القصر؟ ماذا تريد؟ يوسف عفوا هل تعرف يوزرسيف؟ ماذا تريد منه؟ هل هو في القصر الآن؟ ولنفترض هذا اسمعني أنا من أصحابه القدامى. أنت من أصحاب يوزرسيف؟ مالك بن زعر. أخبر يوزرسيف أن مالك يبحث عنه منذ 20 سنة. ñaar fukki at mi ngi koy wër mbokkam moom Malik mi ngi koy wër ñaar fukki at message ba dem na nag kon ce qui est important mooy na message bi jàll rek Malik gis nga nee na ko neel sa mbokk ma ñu wax Malik ibn Zahra mi ngi fii doon la wóor depuis ñaar fukki at di la xaar pour jot ci yow. بناء على ما رآه جناب يوزرسيف في تفسير منام فإننا على أبواب قحط عظيم وعلينا أن نجد مخرجا من هذا المأزق. يجب إيكال إدارة الأمور إلى شخص يكون مديرا ومدبرا إضافة إلى أمانته وصلاحه. أنتم يا وجهاء مصر وأشرافها هل تعرفون أحدا تلك صفاته؟ نعم بوتيفار إنهم مناسب Côte d'Ivoire moom dana ko man moo ngi nii ndax moom yàgg na ci palais bi yàgg na ci état bi xam na ci lu bëree bëri gis nga buur bi day proposé du forcer kenn. عالي المقام kilifa gi ma بوتيفار war na ko man. بوتيفار هو أفضل شخص نعرفه يمكن له أن يدير هذه الأزمة. بوتيفار على فراش المرض ولا طاقة له على حمل مسؤولية ثقيلة كهذه. عالي المقام الشخص الذي أراه جديرا بهذا المقام هو هورم هوب رئيس حراس القصر. هورم هوب يتمتع بلياقات كثيرة لكن أكثر ما يليق به هو قيادة العسكر وليس الإشراف على الزراعة. هذه المسؤولية العظيمة تقع عليك أن فإرادة الله تقضي بأن تبسط قدرتك على بلاد مصر. حضرة جناب الحاكم أوكل إلي هذه الوظيفة واجعلني أمينا على خزانتي وأمور زراعتي في بلاد مصر لو سمحت. فكما يمكن لي أن أحافظ على غلة الناس وأماناتهم يمكنني أيضا الخروج بتدابير وسياسات مناسبة في إدارة المملكة جناب الحاكم. ومن سيكون أفضل منك؟ أنا واثق أن باستطاعتك تولي هذا الأمر. أجعلك من اليوم على رأس خزانة الزراعة لإدارة أمور الزراعة في مصر وأبلغ الجميع أن جناب يوزرسيف سيكون من اليوم فصاعدا كبير المستشارين لدى حاكم مصر. إنه وإن كان عالما لكنه غريب عنا. أتظن أنه قادر على حمل هذه المسؤولية الكبيرة؟ هل صحيح ndax wir na li est-ce que boromam moo gën a kawe lépp ci sunu yàlla moo gën a kawe suñu yàlla ëpp ko xam-xam gisoon ni alixmaa wu jébbaloo ci moom borom xam-xam yi tamit firikat yi ñoom ñëpp jébbal nañ ci moom fekkee day wane ni moo ko man nee na man daal seet xam naa daal fi mu nekk nii daal buñ ko ko joxee moom danañ la waa Misra yéen kilifay Misra yi xam ngeen bërëb bi nga xam ne moom la firikat yi amoon ak li ñu tegoon ci xam amoon ci xam-xam léegi Yuzarsif mi
ni mënee firi gént musuñu gis ku mel noonu léegi damay taxawal benn cérémonie bu mag a mag boo xam ni dama koy màggal teral ko moom Youssouf. هل لدى جناب يوزرسيف أي طلب؟ ndax am nga looy sàkk pour ma defal la ko fi mu nekk أود أن أنفذ له جميع dama bëgg طلباته. lépp loo sàkk ma defal la ko Youssouf. لقد بالغ الحاكم اليوم في tey de التفضل moom ni nga علي ma terale moom والإحسان ëpp na ni nga ma yëkkatee ci kaw tamit وما ëpp na. أتمناه هو أن يكمل جنابه ما ابتدأ. waaye ñaa li ma bëgg daal mooy lépp loo سأقبل lépp أي loo war a mën rek طلب ma matal. يتقدم به جناب يوزرسيف. loo bëgg rek nga wax ma defal la ko. لدي طلبان. ñaari sàkku ñaar rek laa. الأول هو أن يتم الإفراج عن ba ci النسوة njëkk من mooy قيد jigéen ñi السجن. nga xamee ni tëjoon nga leen ca kaso ba nga baal leen. allahu akbar xoo leen mbokk yi ni mënee delloo teranga gis ngeen Zuleyxa lu nekk la ko defal waaye fay na ko tey أن ñaareel يتم ba nag الإفراج عن سجناء dama bëgg زميلة. ñi ñu tëjoon ca kaso ba nga bàyyi leen. وأنا أضمن لكم man صلاحهم wóolu naa وحسن ni ñoom سيرتهم danañu baax وسلوكهم. seen jikko dana baax ginnaaw ba ñu defee ay crime bañ tëj leen cey ndeysaan. إنما قمنا بسجن النسوة من أجلك أنت. jigéen ñi xam nga ni tax ñu tëjoon فإن mooy yow شئت mi أفرجنا عنهن. bu fekkee da nga bëgg ñu bàyyi leen tamit dañ koy def لكن لعلك قد نسيت waaye nag daa mel ne da nga am loo fàtte de. أن زليخة هي التي تسببت بأن Zuleyxa تقضي moo سنوات sababoon في li السجن. tax ñu tëj la ay at ci kaso bi. أجل يا جناب xam الحاكم، naa loolu baax a baax لقد سعيت جاهدا أن أنسى ذلك. waaye damaa لقد bëggoon a قضيت fàtte loolu. سنوات مديدة في soxna si nee السجن na ko def na بسبب ay at ci زليخة kaso bi ngir Zuleyxa. وهي امرأة خائنة jigéen joo xam ne ومهووسة workat la يجب أن baaxul تنال جزاءها. kon dafa war a fayeeku أنا dafa لم war a أخلق fay. لأشغل نفسي بالانتقام. nee na ko man fas إن من يدعو bàyyi naa الناس du ma إلى fayu العفو والرحمة kon comme والمغفرة que may woon nit لا ñi ci ñuy يمكنه أن baale di يكون هو yërëme أهلا للعداوة kon man والانتقام. képp koo xam ne yaa ngi woote ci baale waroo nekk koo xam ne da ngay fayu. allahu akbar. كنا نظن أنك سوف تسعى ñun للانتقام من yaakaaroon nañu da زليخة ngay jéem a fayu وبوتيفار sax ci أشد Zuleyxa انتقام. ak Potifar أنا fayu لم bi gën a أطلب métti. غير رفع التهمة الباطلة nee na ko عنه، man li ma bëgg rek li ma bëggoon mooy ñu dindi وليس tuuma ji rek. فقط أني لست بوارد المطالبة بسجنهما، waaye بل sàkku أدعو ma ñu إلى tëj إخراج leen. كل الأبرياء من السجن أيضا. képp koo xam ne طلبك teg nga في ci kaso إخراج bi tamit ñu bàyyi سجناء la. زويرة ليس في محله، nee na ko loolu فهم ngeen أناس bëgg ci Zafira خطيرون du palaasam ndaxte foofu وهم ñooñu ذو ay nit سوابق بمخالفة آمون ay nit la وحكومة yoo xam ni مصر dañoo wuuteeg li dëkk bi وجرائمهم tëroon ak yàlla ji. متعددة ومنها خيانة حكومة مصر. dañoo war Misra لقد عشت dañoo war معهم état bi. لسنوات عديدة، nekk naa ويمكن ñoom ay لي at yu أن bëri أضمن لكم سلامة man سيرتهم dinaa leen وأخلاقهم، dinaa leen assuré فهم ni لن ñoom يعودوا xam كما naa ñu baax عرفتموهم lañ في السابق. dootuñu def lañ leen doon tere ndaxte def naa ñoom ay at ci kaso bi. الأمر xam naa عائد seen liggéey. إليك. lépp daal mi ngi أصبحت dellu تتمتع بصلاحية إصدار léegi المراسيل. fekk mën ngaa fexe bañ baax rek baax na. يمكنك إبلاغ المأمورين بأي إجراء تراه مناسبا kon lépp loo xam ne فيمضوا gis في ngeen baax na تنفيذه rek kon أصدر dénk أمرك leen ko. فيتم إخراجهم. waaw léegi شكرا kon لك يا danañ leen عالم. bàyyi léegi ñoom ñëpp mun ko sant naa la gërëm naa la. tey Youssouf moo leen xam moo tax mu ni leen nekk nag ñoom ay at ca bu ngeen leen bàyyee yaakaar naa ni danañu baax danañu yiw dootuñu def lu ñu leen di delloo ca kaso ba. pour bi ne ko nag mbir mi comme mi ngi day sala loo bëgg rek da ngay wax ñu defal la ko waaye mbokk daa mel ni am na benn lettre bu ñu andi neel kilifa gi agsi nañu. يحيى القائد تاكلوت. تاكلوت يالنا جئتك برسالة من جناب هورين dama la indi lettre bu jógee ci Horin Hop. لمن هذه الرسالة؟ kan moom lettre هي لجناب كدمان Kidameen mi yor kaso bi moo ko moom. الإله آمون. yal na leen Aamun wattu danañ dégg sa mbir ca danañ ko def. kooku mooy Takloo mooy assistant général moom tamit donc lettre bi ñu ko jox peut-être am na lu mu apporteel prisonniers yi kon Youssouf il a demandé deux choses c'est-à-dire ñaan na ñaari mbir mooy nañu baal jigéen ñi waaye nañu libérer prisonniers yi allahu akbar ñu leen bàyyi moo tax lam leen waxoon am na neewoon ne leen incha allah dana jël si balaa yàgg dama leen fàtte kon fàttewu leen ay ubbi leen اسمعوا جميعا. déglu leen ma yéen ñëpp. أعيروني انتباهكم. déglu jox leen ma seeni nopp. ndeysaan. ñu ngay lire nag décret ba. من مستشار حاكم mi ngi jógee ci ki nga xam ne mooy diisoo kilifa gi. إلى كيدامين ñëw ci Kidameen رئيس السجن ki زاويرة. nga xam ne moo jiite kaso bi. بعد اطلاعنا على حسن سلوك سجناء ginnaaw bi زاويرة ñu seetloo ni am nañu jikkoy rafet ñoom ñu tëjoon وبعد ci kaso bi. الأخذ بعين الاعتبار léegi ñu أن bàyyi xel ci كثيرا من loolu السجناء ñu gis nañu ñu bëri ci ñoom إنما tamit دخلوا السجن bi ñuy dugg ظلما ci kaso bi dañ leen a tooñ. بغير ذنب defuñu woon ارتكبوه. benn bàkkaar buñ tax ñu نرى leen di tëj. لزاما علينا kon war na ci ñun ñii état bi
أن نهب السجناء ما بقي عليهم من أيام عقوبتهم وعليه فإن هذا البلاغ يعتبر بمثابة حكم الحرية لكل السجناء. مستشار حاكم مصر يوزرسيف. mbokk yi gis ngeen Yuzarsif kon fay na gaay teraanga lam leen waxoon am na ma ngoog neewoon ne leen duma leen fàtte kon tey première poste de responsabilité bi ñu ko dénk ko ni ko laaj léegi yaay diisoog buur bi lépp lu jëm ci aménagement territoire yow lañ ko dénk lépp lu jëm tamit ci li nga xam ni mooy économie bi yow lañ ko dénk ministre de l'économie et des finances yow lañ ko dénk yaay diisoog buur bi ne ko loo soxla rek waxal mu ni ñaar laa soxla nañu baal jigéen ñi waaye ñi ñu tëjoon ci kaso ba dañ leen bàyyi yaay ji ne ko déedéet ñooñu seen jikko baaxul mun ko man xam naa le nekk na ñoom ay at yaakaar naa ni danañ baax danañ yiw ca lépp lu ñu defoon dootuñu ca dellu waaye gis ngeen décret bi mbokk yi la mu feeñal mooy ndekete woo bi ñu estimé gis nañ ni ñi la taxoon ñu tëj leen fi la majeure partie ci ñoom dañ leen a tooñ accusé leen ca defuñu dara kon ña nga noonu di tàggatoo ndeysaan waaye mbokk yi ñëpp génn nañ tey ginnaaw yàlla ñu jaare ci mbaaxu Seydina Yusuf ak Al Wafa matal gi nga xam ne matal na ko kóllëre mbokk yi la nekkaloon ci kaso bi xam na leen ndaxte def na ak ñoom at yu bari moo tax nee na dinañ baax ñun mënuñoo dékku coonay prison bi loolu Yuzarsif nekk ànd ak ñun ak neexoon man ma génn ci kaso bi waaye ak neexoon ma dabi Yuzarsif fekk ko nee na man tamit loolu laa xalaat bi allahu akbar mbokk yi gis nga jigéen ñaa ngi noonu Zuleyxa nekk ca bopp ba ñoom tamit bàyyi nañ leen waaye ci sàkkuteefu Yuusuf ba tey kon la ko Zuleyxa defoon yëpp tëj ko ca kaso ba tooñ ko tëj ko ca kaso ba waaye moom gis nga ba mu jotee ca la nga xam ne mooy doole ja dafa daal di baale loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni al afu inda al maqdara waaw baale ca ba ngay am doole fayyu loolu mooy baale nag cay ndeysaan léegi nag di leen jaaxal lan lu tax ñu génne leen ci kaso moo leen jaaxal ñoom donc ça demande des questions. kon dëgg la ñun bàyyi nañu waaw من مستشار الحاكم جناب يوزرسيف أنتم حرائر baal na leen yéen ñëpp Yuzarsif ما الذي قلته؟ loo wax yow nii يوزرسيف أصبح كبير مستشار Yuzarsif mooy ki diisoog léegi buur bi mooy conseil mooy conseil هل سمعت؟ du président mun ko waaw ba dégg ngeen Yuzarsif أصبح مستشار الحاكم léegi nag mooy conseil bi nga xam ne mooy xelal buur bi معنى ذلك؟ ndax xam ngeen loolu lu muy firi xam ngeen place boobu ni mu kawe أن الحاكم أيضا مولع به ne kon buur bi dénk na ko loola وهل يمكن تخيل جوار يوزرسيف kon léegi jege Yuzarsif الوقوع في شراكه jot na sore Yuusuf ليس إلا البداية lii day doog a tàmbali sama dund maa Yuzarsif سترون الجموع الغفيرة من محبيه da ngeen gis nag ñi bëgg Yuzarsif ñëpp waaye nag dinaa gis ñi ma bëggoon ñëpp man tamit donc elle est déjà libre avec ses compagnons gis ngeen ña nga noonu di gis jant ba moom nañ seen bopp léegi ak ña ma àndal ñëpp لا محمل في انتظارك زليخة عليك أن تسيري nee na jëru ngay taxaw doxal dem allahu akbar mbokk ñu bàyyi xel proposition bi Seydina Yusuf jëloon mooy li mu wax ne ij'alni ala xadayin al ard loolu nag responsabilité bu fekkee ni gis nga ni poste bi ñuy joxe li ñu war a dénkaan ci liggéey yow yaa ko mën yaa ko maîtriser mën nga ko demandé بدأوا أمامه ضعفاء صاغرين nee na ñu ما ndaw ñi يقوم day بتأويله يحدث لا محالة يقول إنه تعلم تأويل الرؤيا هذه من ربه ولا يقول شيئا من yàlla عنده la jóge jógewul ci boppam gis nga ma ngay tas كان nag يديم mbir الحديث عن ربه non yàgg naa waxtaane boromam nag moom أظنه Yuzarsif يريد القول إن ربه أقوى من kon آمون day bëgg a wax أيضا ni yàlla moo gën a kawe suñu yàlla moo ëpp doole gis nga mbokk yi gis nga message bu jàllee ñeneen a koy jàllale moo def daawa noonu la woote ci yàlla waxal rek yàlla mooy jottale kàddu gi mën nga wax benn kàddu boo xam ne da nga koy xeeb fekk yàlla da ko yóbbu ba Amérique moo tax yàlla waxoon yonente bi qul rek waxal rek waaw qul rek ndeysaan qul taalaw ila kalimatin sawain baynana wa baynakum qul adu ila sajaratin bil hikma wal maw'izati hasana لم يستطع الكهنة أن يرفعوا رؤوسهم nee na gis nga labbe yi mënatuñu yëkkati seen bopp هو أعلم من جميع المعبرين xam borom xam-xam yëpp ci fiir gént moo leen ko gën a xam moom Yusuf gis nga mbokk yi gis nga ni ñu tasee kii bi ña jot kaddu ga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni li yuballigha shahidu minkumul ghaib bu fekkee jottalil keneen loolu moo dal Seydina Yusuf
ca penc ma ba mu fa waxee pare na ca waaye ñeneen na koy jottali daawa bi ñeneen na koy tasaare diine ci loolu lu am solo la mbokk yi moo tax kuy waaraate moom waxal rek ca yàlla tax ca wax ko ci am mu ànd ak yar ak teggin yàlla mooy jottali kàddu fu sori ñoo xam ne sax yow boo da nga jékki-jékki nga yëg ni kon li nga waxoon ak si na fii moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla dani ko in alayka illa al balagh yow dara war la lu dul jottali قال أن مصر قادمة على 7 سنوات من الوفرة و7 سنوات من القحط والجفاف علينا أن نقلق بشأن الأيام القادمة وما أدراك أنها أيام قحط من حيث أنهم يقولون إن يوزرسيف لا يخطئ في تعبير الرؤيا ومن حيث إن العاقل لا يستعين بالتحذيرات على الإطلاق إن كان يوزرسيف هو الذي فسر هذا المنام فسوف يقع ذلك werante amu ci allahu akbar mbokk yi Malick moo leen wax loolu gis ngeen bu xëyee dem ca dex ga dem ca tefes ga nekk ci gaay nee na waa ji li mu wax dëgg la de فإن حصل القحط وكنا قد خسرنا فلن نكون mbir mi am na de kon لم يحصل القحط فلن نكون قد خسرنا شيئا nee na bu dee kii bi dafa am user si foo nekk gis nga waa ji li mu wax nee na ko sama xol la ngi waxtaan ak yow لماذا لا يمكنني أن أعثر عليه lan moo tax mënumaa jot ci yow Youssouf ok gis ngeen ñaar ñële ci ginnaaw li ñu waxoon mooy bu dee nay mbir mi lam Youssouf na nga ko waxee amee bekkoor day am kon danañ sonn bu dee bekkoor du am tamit naataangay am kon danañu bëgg waaye Malick gis ngeen ko ba tey mi ngi wër ki nga xam ni mooy Youssouf waaye mbokki Zulaykha ñëw na ci borom këram nag هل أردت شيئا؟ ndax da ngaa bëgg ma defal la dara لا شغل لي معك منذ أمد بعيد aw ma benn soxla ci yow yàgg na ba ma ñàkkee soxla ci yow yàgg na لكن بسبب ما حصل اليوم في قصر من الضرورة بمكان أن أذكرك أنت وأهل القصر ببعض الأمور إن تذكرتم جيدا فنحن قد قمنا منذ قرابة 10 سنوات بإرسال يوزرسيف إلى السجن لنجعله عند الناس حقيرا وصغيرا أما ذنبه فكان أنه لم يخضع لزليخا ولم يخضع أيضا لنساء طيبة المهووسات ترون أن الحقارة والصغر لحقا بي وبزليخا وقد نال يوزرسيف من الرفعة والمكانة ما لم نكن لنتصوره حتى لأنفسنا أمس افتضح أمري وأمر زليخا عند جناب الحاكم هي بسبب هوسها وخيانتها لزوجها وظلمها ليوزرسيف البريء أما أنا فبسبب سجن إياه والمشاركة في خيانة زليخا هذا يجب أن يكون درسا وعبرة لكم جميعا دعوا لساني يفصح عن الحقيقة المكنونة في صدري منذ 10 سنوات زليخا أذهبت ماء وجه زوجها وأهل بيتها وقضت على سمعتنا الحسنة في سبيل اتباعها لشهواتها اللعنة علي إذ أعنتها على ذنبها وتسببت لشاب عفيف النفس وعالم وحكيم كيوزرسيف بأن يدخل السجن ظلما وعدوانا أنا أعترف بذنبي وبجريرتي لكن وصفك يوزرسيف وتعظيمك له يبين أن قلبي لم يتعلق. أنت لا تدركين مدى قبح ما تنطقين به. معنى كلامك هذا هو أن النساء لا حرج عليهن في خيانة أزواجهن إن وقعن على من هو أفضل منهم، ولا حرج عليهن في إفناء البشرية إدراكا لذلك. اللعنة على النساء المهووسات أمثال زليخا، واللعنة على الرجال أمثالي الذين لا يحركون ساكنا إذا أفعال قبيحة كأفعال زليخا. waaye mbokk yi gis ngeen Mimi Sabou moom tamit nopp la ñeel Youssouf waaye gët la it ñeel Youssouf ah mbokk yi feer ba daaneel na ngeen station baaxul gis nga jigéen ñi nag yenn saa yi ñu àgg góor ñi ci fàtt leen sonal leen teg leen ay fitna yoo xam ni
mën nañoo màgget sax seen heure màgget du jot wala ñu feebar da ngay gis jékki-jékki rek dee fekk naqar moo ko rey lu yéeme noonu mbokk yi est-ce koo xam ni daara jotu ko mais jékki-jékki ñu ni xëy na dee na fekk ay soxnaam ñoo ko teg wala ay dëkkandoo ñoo koy teg naqar yoo xam mënatu koo dékku mu jaare fa dee yàlla nañu ci yàlla musal moo tax jigéen ñi war nañoo góorgóorlu bu baax Mimi Sabour naam sayyidati yow sang bi maa ngi lay هل علمت أن يوزرسيف خرج من السجن؟ xam nga ne Yuzarsif génn na ci kaso bi أنا كنت هناك عندما خرج من السجن هل تعلم أنه الآن رئيس خزانة مصر وكبير المستشارين لدى أمين حوتي؟ ليس ذلك خافيا سيدتي وبعد خروجه عمل على إخراج سائر السجناء. يوزرسيف لا يتوقع منه غير ذلك. ونسوة مصر الخائنات خرجنا بسببه أيضا. أي شخص كان ما كان ليصفح كما فعل. هو الآن يطلب لك الحرية أيضا. يوزرسيف يحررني أنا؟ يوزرسيف ماما ليبري. أجل. واو. عشق يوزرسيف. شوف الجماعة أمك يوزرسيف. مولا ليبري. الله أكبر. ليس شيء. الله أكبر. بوكي مي بس أبو بمنك خلي بالك لأنك جابو. من الآن أنت حر. كنت يقولون دمال. ويمكنك أن تذهب إلى يوزرسيف. دمال يوزرسيف نجوكم مم تاب عندك مم نكك مم. ألا يمكن لزليخة أن تكون هي أيضا كيوزرسيف؟ تأخذ بالعفو وتعمل على الرقاب. أنا أشكرك سيدتي. الله أكبر. شكرا لك سيدة زليخة. tey libéré na moom nañ léegi nag moom boppam mbokk yi am na ku ñu génne ومن تراه يكون am na ku lapp ci dex gi ñu koy génne kan la اسحبوا génne leen جسد أي تعيس الحظ هذا. امسكوا برجله هيا تحرك. ci leen ko ba mu ñëw rek ngeen xëcc tànk yi اسحبوه ساعدونا هيا mbokk yi kan la أغريق هو أم مقتول؟ kii dañ ko rey هذا كبير المعبرين kii في mooy معبد آمون. bonkalu ñi doon firi gént ga mooy seen mag mi ngi nii seen mag magoon la te mooy ki nga xam ne moo dëggaloon ni Yusuf wax na dëgg ñun firikat yi ñoo mënul kon gars yi dañ koo rey kan moo ko rey kii problème am na mbokk yi problème am na de mbokk yi problème am na de mbokk yi waa ji moo nekkoon ak. أنا جاهز على الدوام ministre capitaine mi ngi noonu من هذا النوع. nee na ko jërëjëf fay gi ma fay doon na de. أيها الحارس capitaine أين جناب بديامون؟ nekk moo rey waa ji Bedyamoon anamu ki jiite armée église bi. جناب بديامون جناب بديامون مات كبير المعبرين انتشلنا جثته من الماء. fekk nañ ها هي néewam الآن ca ndox بجنب ma النهر. ma nga ca wetu dex ga dee na dañ ko rey ku ko rey ministre capitaine mële la. اذهبوا مع هذا البحار وانظروا ماذا yóbbu leen kii nga xam ni يقول mooy انهم baxaar bi نشلوا من الماء جثة تعود الى كبير nee nañu المعبرين. nee nañu dañoo génne إن benn كانت koor جثته حقا ca nee nañ moom la فأتوا بها معكم. bu dee moom la mooy kilifa firikatu gént yi ngeen andi ko mbokk yi xoolal problème أيها الأحمق yow yaa dof ألا يمكن الوثوق بك في مهمة صغيرة؟ yow ñu dénkoon la liggéey bu rëy ngay def المكان حيث ألقينا به مليء بحيتان النيل. nee na ko fi ma ko sànni fi ma ko reen sànni ko koy ay jën yu mag a fa nekk ma bëggoon ñu lekk ko rek إن تم اتهام المعبد بموت كبير المعبرين bu fekkee ñu فسأعتبرك المذنب في هذا. bu fekkee إن خالفت jàpp العمل nañ ثانية وأخللت بالاتفاق الذي بيننا nee na bu وتسببت في fekkee ni إفشال الأمور li ñu wax am na فلن تشم رائحة النقود. baa nga xam ni dootoo jot xaalis dootoo dërëm nee na ko déedéet man li ngeen ma wax leen laa def man daal li ngeen ma wax laa def li ngeen moom ko rey la woon rey naa ko sànni naa ko ci ndox ma اذهب وتوارى عن الأنظار. demal nga jéem fexe ba bu la kenn قبل gis أن يراك أحد هنا. fexe bu la kenn gis dawal waaw man de sama yoon néew ci man da ngeen maa rey la woon rek lay naa ko mbokk yi gis ngeen kon waa église bi ñu sàkk woon pour ñu génn ministre capta ma nekkoon ak Yusuf ca kaso ba muy kooku ñu jàppoon cam doon xeex rek
biñ ko génnee ndekete woo raykatu nit lay mujj doon allahu akbar tet ah gis ngeen day Binarus gis na waa ji xam na ni ma bopp kon moom la ñu rey innahu al-mu'abbir nee na kii la kii moo firi woon gént ga ñaar gisante nañ de hey ألست أنت بيناروس ساقي حوتب نندل بوربي أنت لعلك يا نيني فركبتا هل أصبت بها؟ ماذا يفعل صديقك يوزارسيف؟ هذا جيد وماذا تريد منه؟ لي معه شغل كثير أود من كل قلبي أن أراه dama kaa bëgg a gis moom rek laa xiif fi mu nekk nii moom rek laa soxla allahu akbar mbokk yi xam ngeen mais wetam bi gënoon rek mooy nu mu fexe ba rey Yuzarsif waaye kon Binarus dana war a xam ni kii ñu rey kon waa ji moo ko rey ndaxte rey ko te nit léegi nag andil lañ leen ko أين وجدتموه؟ fu ngeen ko fekk كان ملتصقا بقوائم المرسى dañ ko fekk ci mu sànnee ko foofu ci wetu ndox mi فلترحم روحه الآلهة dégg nga muy fen de mu ne yàlla na ko yàlla jërëm كان من كبار المعبرين في المعبد bokk na ci firikatu gént yi gënoon a mag ci dëkk bi أظن أنه لم يطق تحمل مرارة الهزيمة léegi noonu gañe gi ñu ko gañe moo tax moom gañe gi ko Yuzarsif gañe woon moo tax xamul nu mu mën a amul nen nu mën a def loolu sànni boppam daal di xaru waxul dëgg de لقد كان صعبا على معبر عظيم أن يقف عاجزا ومتحيرا أمام تعبير الرؤيا جناب الحاكم لذلك أقدم على الانتحار خذوه إلى الغرب باحترام وادفنوا جسده في إحدى المقابر ngeen daal di koy denc ca xabru yu mag ya waaye ñii mu àndaloon ci njibarkat yi de xam nañu ñoom firikatu gént xam nañu kon lii du am parce que ku xaru moom yaakaar naa doo daggaay dagg-dagg yu bari mbokkam yaa ngi noonu de Yuzarsif nag dégg na information wóor na ni ñoom ñoo ko rey sikk sàkk amul لقد شهدت بالأمس على اعتقال باديمون لكبير المعبرين واليوم ظهرت جثته في الماء وقد رأيت نيني فركبتا يتأمل الجثة ويضحك أنا واثق أنه من قتله ألم ترى كبير المعبرين كيف كان يلتمس الصفحة من ألخماه عندما قاموا باعتقاله؟ ألا يرحم هؤلاء حتى بعضهم عندما يصل الأمر إلى تحقيق غاياتهم؟ ألخماه وكهنة المعبد لا يتورعون عن ارتكاب أي جريمة. على هؤلاء أن يعاقبوا. لا يحق لهم هذا الجشع وارتكاب هذه الجنايات. لقد قام ألخماه بإجراء قانونه الخاص في المعبد حتى حكومة مصر لا تتدخل في أمور المعبد الداخلية. إن أعانوا أقتلع أصول هذا الاستبداد من جذوره. أنا قلق عليك كثيرا جناب يوزارسيف. انتبه لنفسك. إن أنا تحصنت بدرع الله الواقية فلن يستطيع هؤلاء مجتمعين أن يصلوا إلي بسوء. عليكم بإفشاء خبر هذه الجريمة فيطلع الناس عليها ولا يتسنى للكهنة أن يستمروا في إخفائها. عليكم أيضا أن تبحثوا على نيني فركبتا فهو رجل خطير جدا. إن بقي حرا طليقا فسوف يرتكب جنايات أخرى أيضا. الله أكبر moom xam na ko. لقد نسيت إخبارك عن المقام. منذ بضعة أيام رأيت شخصا غريبا كان بحالة يرثى لها يسأل عنك متلهفا. ألم يخبرك باسمه؟ بلى أظن مالك. أجل مالك. طبعا لم يكن مالك بن زعر. بلى مالك بن زعر لقد أصاب هو بعينه. هذا ليس ممكنا. كان يقول إنه يبحث عنك منذ ما يزيد عن 20 سنة. قوله صحيح. عليكم إيجاده. ابحثوا عنه أينما كان وأحضروه إلي. أمرك مطاع على المقام. سمعان وطاعة ولا أمرك مطاع. مالك بن زعر. مالك بن زعر كوكوي كان دي صح. مالك. مالك لواي يعني هو بعينه.